jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre gannaaw bu ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di tiitaro waaye di baal ñu baax di baal ñu baax di ñaane ñi nga xam te ne ñoo tëdd ci lal hôpitaux yi yal na yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam te ne caabi da leen féete gannaaw suñu borom moom liberté yàlla leen yàlla libéré maa ngi koy ñaanal suñu way daw li bépp néew jullit yàlla moom yërmande yal na yàlla yeesal njëggal ak yërmande ci ñoom nee naa la Diouf fi production mooy ñëw arène nationale le 28 ci diggante Jordan ak Ibou Ndiaye Obali mais nee naa la l'homme des événements l'homme des révélations bu duggee arène nationale macha allah day yëngu ceddo bu mag nee naa la moo tëggi ki nga xamante ne nii mooy ZPK ñëw nee naa Ndakaaru Njaay jël Jóob Sangomar yëpp ngi ci gannaawam macha allah gis na ñi nga xam ne noonu lay ñëwee arène nationale mais day bëre ki nga xamante ne mooy Onde le Fou loolu rek macha allah doy na njombe le 28 biir arène nationale mbër maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay Feuz waaw gannaaw buñ sante yàlla jur si yonent bi sant suñu ñaari waaju bu baax a baax waaw di nuyu waa Sénégal rawatina waa Ndakaaru rawatina waa Médina Plateau Gueule Tapée Fass Colobane Grand Dakar town bi yëpp waaw nuyu nañ ku nekk fekk nañ la fi nga toog di nuyu sama boy sama grand yi yëpp di nuyu sama maam sama papa ñëpp nuyu naa leen képp koo xamee ne day tiitaroo Lamsaar Ndakaar di ko safoo rek maa ngi koy nuyu di nuyu 121 tund lëbu yi nekk si biir Ndakaar yëpp maa leen nuyu waaw fépp foo xamee ne day kuy bëggee Lamsaar Ndakaar maa leen nuyu waaw ñoo woon seen doom gi nii nag l'enfant bien préparé waaw doomu dinaamee bi waaw comme noonu rek. am na solo ginnaaw bu ñu nuyoon teg àdduna ba pare damay ñëw ci carrière bi fan la carrière bi toll yaa ngi ci ñaata combat. waaw bi mooy sama deuxième combat nar a bëgg a manqué empreinte sama deuxième victoire si booy bi waaw. benn combat nga la waaw benn combat laa am. coow lu bëri la ak sonal bi ñu sonal. waaw loolu du dara dama xam ne bu may bëri mbapat laa am coow man dama judd rek xew barki Seydina Mohamed judd rek xew la yàlla moo koy def ko waa booy ne man la yaa ma gën a xam loolu dégg xale nda se naan ZPK ñoo bi waaw ZPK ñoo bàyyi nii de mi ngi takkee ngemb foo xam ne bu ñëwee Medina nag ne lamb parce que bëri na ay ndaanaan bëri na ay champion yoo xamante ni macha allah dégg nañ daal ci arène nationale boo nee lamb kan mooy sa waaw man sama référence nag Papa Yade la quoi waaw Papa Yade Assane Diop waaw maa ngi koy ñaanal fu mu tëdd waaye yàlla na ko gënal fu mu jógee nii quoi jàmbaar si biir jàmbaar barki Seydina Mohamed di nuyu yaayam waaw bu baax a baax man Papa Yade mooy sama référence si lamb waaw mais am naa ay idole waaw fii nii mbaru nekk temps yëpp ma maa seen ginnaaw waaye ñoom ñëpp waaw lépp lu nekk si ñoom mi ngi si man waaw Bébé Diène dof bu nekk si moom mi ngi si man Diène Kairé feedback bandi géew mi ngi si man Ibou Afia lu nekk si moom mi ngi si man déranger civilisé bi ak bandi bi ak dof bi yëpp mi ngi si man caatu Medina wax noppi ma ñu Kairé mbëri nekk si biir temps bi yëpp ay Gris Bordeaux Ada Fass lépp lu nekk si moom mi ngi si man waaw man maay borom temps bi Ada Fass moo ko wax Ada Fass mooy Lamsaar yaay borom Dakar doxalal waaw loolu dafa leer quoi. kon nag doxalal mais man lan la moo la boole ki nga xamante ni mooy Onde le Fou est-ce que xam nga ni Diouf da laa tàmbal. non Onde waaw kooku dërëm booy boobu noonu Lamine sax mu may naan nag Diouf da laa tàmbal waaye yooyu loolu dërëm booy bi su ma ko jàppee benn joo la man lu ma laa sant booy xam ne laa ko sant na taxaw rek booy bi làmbam yooyu day négocier sens dëgg la daanee bëre boobu noonu billaay wallaay te bii nii bàyyi dafa judd rek xew barki Seydina ma nga bëre yi moo koy téye sax. mais est-ce que seetaan nga ay lamb. waaw seetaan naa benn làmbam nag du ma fen waaw seetaan naa sax ay làmbam mais benn làmbam laa gën a seetaan waaw loolu du erreur waaw yow man bu may bëreeg fii sa boson seetaanuma làmb waaye man kuy entraîné na équipe si mbajun dof yi ñoom Kosumaawa ay ñoom Père Moussa ay Kairé 2 yëpp ñoom maxu ay Père Kairé suñu pap booyoo du ñoo lay téye si làmb quoi barki seen man ay luur laay kontagal ay dof xalaatu ma wax dara su ma ko xalaatee booy ren barki Seydina Muhammad umpale fan yow booy xanaa déggoo leen booy bu bëree ak man ren déwén doo bëree ak man lu may gën di dem sama at di gën a dem si làmb may gën a màgg si làmb barki Seydina Muhammad te nu ma ko waxee noonu lay amee bu neex yàlla suñu borom. est-ce que ñeme ngaa samp ak mu jaaga. man su ma ragalee dañ may rey almer yaa ngi nii tribunal baa ngi nii 100 mètres baa ngi fii su ma ragalee dañ may rey barki Seydina Muhammad. mais xeex ak moom est-ce que ragal la. xeex waaye yow kuy xeexal ay dof dina tiit bërëb boobu. barki Seydina Muhammad amul lu may ragal xam nga sama kanam gi waaye man du ma français de. wallaahi wallaahi ñoom dañuy naan ay français la mais suñu duggee si biir géew gi nga xam lépp dëgg la wër na alxuraan nu may waxee noonu laa jëfee lamb ji du ma si réglé benn góor waaw du ma si réglé benn góor si lamb ji mu ngi la kaay ñu wuree suñu wuree su moom lay gën a métti rek man daal dina laa xam mooy 30 secondes su taxawee dama koy fekk si foofu 30 secondes laa xam mooy waaw yow ñu dañoo bëre ba naaw xam nga bëre ba naaw yow da nga baax rek yow Feuz dafa mel ni nag booy dañ laa roof conscience booy yaa ngi ni roofaale la confiance booy kenn yëkkati seen xel booy kenn yëkkati seen conseil di ma ko jox xam nañu man kenn ma conseil man ku ma conseil dama xëy naan gaañ ne dama nga toog le 28 ku ragal nañu xaar pompier
ku ragal laax nu ñu xaar pompier le 28 pompier ku ko ragal na droite noonu xaaral ma dem jëli ko ñëwaat. ba nga dem ñëwaat. déggoo ma ne lamb ji mooy tax may bëre samay morom si lamb ji man du teg bëre boobu moo laa teg sama bët si yeneen gars yu mag yi laa teg sama bët. kon xam nga daan ko fi nga xam ne fi la yóbbu. xam naa fu mu ko yóbbu ndax boobu moo ma jiitu si lamb boobu est-ce que amul ay 6 combats yooyu te man benn combat la am mu jël ma mais coow li ak lamb ak baax coow la baaxoo quoi te ñun macha allah quoi dañuy sant yàlla waaw yàlla moo ñu may loolu quoi du suñu jàmbaar du suñu dara yàlla moo ñëw xale yi bëgguñu suñuy morom suñuy mag waaw te loolu noonu bu ñu am yaakaar bi ñu am si ñun incha allah du tas quoi barke Seydina Mohamed. fan la booy toll si fukki dërëm yeeg juróom yi ak ñi nga xamante ne ni ñoo war a jënd billet yi joxe kaar yi ñu dem xam nga ni juufee événement wa macha allah xale bu ci nekk rek war naa mën a tëj arène nationale fan nga toll ci wàllu yi nga xamante ne ni mooy loolu moom sama xel dal na si bu baax waaw ndax booy ay ñaari set lañ defar ay xale yu ndaw laa la wax barki xale yu ndaw di defar ñaari set barki Seydina Mohamed ay booy ndaw di sonn barki alxuraan billaay wala ay xale yu ndaw dañu may woo di jooy booy depuis 2 mois ba léegi ñuy teg barki alxuraan di teg ay 100 francs 200 pour defar ay tiset te ñun tiset fii 10 000 lañ koy defaree ñun boo xoolee ñoo fële tiset bu gën a ndaw 10 000 booy di ko teg te man awma leneen lu dul sagal leen te ñun fu ñuy jugee di bëri ji dafa metti ñun suñu amee defet barki Seydina soo ñibbi doo bëgg sa ñibbi yoonu stade beeg fii dafa metti moo tax ba lépp lu ñu war si làmb ji muy bakken beeg lépp dañ ko fay bàyyi te ñun booy suñu nekkoon dañuy daw kanaar booy du ñu topp booy am na lu ñu gis si ñun am na lu ñu xam si ñun waaye Feuz wax ji mun na bëri nii de si ay mbedd nii de mais si biir géew gi nii ku weddi laajteel booy ñu teseloon si biir géew gi waaw ku fi jaaroon bëggatuñ sax di wax si moom ndax moom mooy loolu quoi jàmbaar la waaw amaan dañuy bëri mu ñuy ñaanal waaye di xam ne moom xam ne ñuy jàmbaar ñun sooñ nangul suñu jàmbaar suñu bëree par force da ngay nangul suñu jàmbaar man daal combat revanche moom xam naa ne dootul am arène nationale ko si bëree rek ne jàmbaar la ñu may ñaanal combat revanche yi dafa war a am ci kanam bu leen solal ak jàmbaar yaa ngi waaj ondulum la ko na waaj ak ay mboqam pare na waaj lekk pare na loolu lañ koy wax na taxaw dëggal boppam lu rëy kii xale la day namp ba léegi te moom la ñuy indi quoi maanaam yow booy la lay wax nga waaj ak say mboq bu baax bi GP Keñoo bi la waaw foofu baax na kañ waaw ondolo fu waaw na pare rek ak ay mboqam waaw na pare ba lekk avance noonu la demee kon waaw moom dina xam ne xaalisu làmb yoonam nekk si soppeek moo ko si dugal waaw combat nii Dakaaru bi waaw daa ñëw xale yi naan ko lamsa kese ñu dem mu ñëw magi naan ko GP kese ñu dem GP seul amul leneen ku am sa leneen roppil sa kii wu meer ne ko sa jul bu baax GP rek la le 28 ñoo fa am waaw noo ko fa am Feuz na dëgër boppam rek bu dëgër boppam ma yeewu gars yi ak Serigne Touba ñu le 28 R15 bi mooy ñëw R15 bi nag ku ko fekk voilà da lay bëgg voilà bu jeunesse mooy ñëw xolu Ndakaaru bi la wala na gaay waaj bu baax a baax a baax am na solo macha allah le 28 waaw géwélu Ndakaaru bàyyi nii de waaw waaw billaay mbokkum yaayu lamsa te nag na bàyyi wër di màjjal waaye ki Seydina Mohamed dine Onde le Fou le 28 dina mel ni comme sàppaaral billaay parce que GP Keñoo bi la ñuy ni di ko wéef di ko retiré billaay yéen a moom lépp yéen woon na yàlla ñu ñoo koy tedd di ko jëlaat te incha allahu rabbi le 28 dinañ ko dépôt di ko retiré di ko wéef di ko orange mu ne incha allahu rabbi wool ñi nga xamante ni ñooy jàpp ci làmb ji waaw booy xam nañ loolu rek barki Seydina Mohamed waaw làmb ji nag waaw dañ siy woo autorité yi Médina ku si waral waaw ku si mel ni suñu papa suñu lépp jàmbaar si biir jàmbaar yi waaw suñu maam suñu lépp waaw moom duñ ko woosee dañ koy ne mu ñëw jàpp si làmb ji quoi mooy monsieur le maire kooku mooy borom Médina waaw mooy suñu njiit si Médina quoi bëgg nañ mu jàpp si bolog yi bu baax a baax a baax autorité yi waaw ñun amuñu ay autorité quoi ñun moom lañ mën a woo ndax mooy suñu maire mooy suñu lépp waaw di woo booy yi nag booy moom commencé nañ si jàpp waaw sa mafia booy R15 yi maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax waaw booy ndaw yi du ma balaa may woo kenn booy R15 yi laay njëkk a woo waaw booy ndaw yi ñoom Palaay Cissé waaw booy ndaw yi laay njëkk a woo nag di dem sama booy ndaw yi booy zarzar yi aw ma seen fay barki Seydina am xam booy zarzar yi booy kontaan naa si ñoom bu baax gis naa taxawaay beeg lépp wër na alxuraan dama siy def ko du ma tudd tur ak sama booy jamono yi aw ma seen fay waaw booy jamono yi gis naa taxawaay beeg lépp barki alxuraan waaw di leen wax ne baa dinaa leen fay sama coono am na ñoo xam ne nu ma leen nuyu
su nekkoon si yoon ñoom laa war a njëkk a nuyu ñooy nekk chaque jour ñooñu warutuma sax di leen nuyu muy mafia Cité de Diéby booy warutuma sax di leen nuyu ndax booy ñooy ànd si lépp waaw Lamsa mooy Cité de Diéby mooy Lamsa ak booy yëpp maintenant bi yëpp aw ma seen fay mafia déggoo bi waaw mafia banlieue 13 bi si kaw waaw booy tamit gis naa taxawaay bu baax waaw mafia Alaya bële yëpp waaw di nuyu ñëpp code 25 bi su ma limee damay juum mafia bépp mafia bu nekk si biir tendre maa lay nuyu waaw booy 35 yeeg ñëpp billaay wallaay di woo ñëpp maa ngi woo maintenant bi yëpp booy 15e avenue tey maa ngi leen nuyu bu baax sama booy booy 15e avenue ñu ngi si ginnaaw waaw maintenant 1 ba 45 waaw moom maay doomu Dinamé bi Taux Pala bi GT bi CFA bi suñu ginnaaw Grand Town bi jëppal bi Gorée bi man maay borom town bi asalem waaw loolu yëpp waaw loolu maa ko fi génnee Dinamé waaw moom maay doomu Dinamé bi doomu town bi sama dërët tuur moo gën sama drapeau cuubu xoolu Ndakaaru baa ngi nii bu jeunesse bi zeppe keñoo bi wóor na alxuraanul karim teg benn am ñaar du ma xalaat si dara jour ba dama ñëw yëngal ko yoole ko feesal stade bi dem ñibbi du ma entraîné waaw yow ñoom booy yooyu ñuy wax rek fii laa dugg stade ñu ne ma Lamsa di entraîné man du ma entraîné man xaw ma entraînement man du ma entraîné dama tëdd nelaw ñëw am doole dëgg nag du ma def sax benn séance laay def chaque jour combat mu taxalee ba benn séance laay def ñun xamuñu entraînement waaye man noonu moom sax dem entraînement booy ñoo may xas nii ma dem entraînement man xaw ma entraînement man jàppala daan la laa xam suba lu may deuxième non suba nag dew ma ko waa première signature bi laa demoon te signature bi bu ma demul sax dew ma amee amul coow instant kenn déggu leen kenn xamul ni suba gars yi ñooy signature mais su nekkoon ZPK yëpp mooy signature heure bi commencé nga gis booy di yoole Alaya bi yëpp barki Seydina Mohamed waa di woo nag gars yëpp waaw waa di 17 maa ngi lay woo ay Mar Yacine waaw Papi Diouf kontaan naa si yow bu baax Papi aw ma sa fay Papisco yow aw ma sa fay sama nijaay barki Seydina Mohamed kontaan naa si yow bu baax Laksan aw ma sa fay sama mag billaay walaay ñett ñooñu ñoo gën a sonn si làmb ji waaw aw ma sa di nuyu sama booy yëpp waa Dames ñëpp bàyyi ma kenn waaw di nuyu ñëpp waaw di nuyu sama booy bi Malick waaw moom sonn si làmb ji quoi billaay machine am nañ jox ñu si dox course bi waaw moom mooy loolu quoi dafa mën si nitam waaw man moom am nañ fois lu ñu ànd mutam mooy loolu mais ba léegi taxawul fenn wax ko wala affaire yooyu waa jàmbaar si biir jàmbaar yi waaw di nuyu ñëpp nag temps bi yëpp sama gars yi toog fi yëpp maa ngi nuyu booy ndaw yi waaw booy yëpp maa ngi leen nuyu waaw bi ma may sax mu tudd tur booy nekk fi Paabu Gomes maa ngi koy nuyu bu baax waa trio bi Paabu Gomes Aline ak Waane maa leen nuyu bu baax ak sa mafia Cité de Diéby ak ñoom Papis ak Omar gars yi mooy loolu ay jàmbaar lañ bu baax maa leen nuyu bu baax ak ñoom Cheikh Sita Mbay bu ndaw Papa Gueye waaw Mbay bu ndaw Papa Gueye Cheikh booy dañoo sonn si làmb ji quoi fu ma limee Omar ak Papis fa ma lim booy yooyu quoi bu ma woon sax lim tey mooy loolu quoi barki Seydina Mohamed ak booy ndey Pala Cissé tamit waaw du ma ko fàtte booy bu ndaw la sama gaañ la ay ñoom Cheikh bu ndaw ñoom Boro waaw ay ñoom tey ñoom Sadio ay ñoom Lamine du ma leen tudd waaw Nabi laay tudd waaw yaa ma gën a xam waaw ak mafia bi ñoom baxee di rek waaw yaa ma gën a xam booy yëpp maa leen nuyu ku lim jum deeb tamit sama grand la waaw day sonn si làmb ji waaw waa Rilset ñoom Bachir maa leen nuyu bu baax a baax ak ñoom Bokar sama gars yi ku lim rek jum baay billaay wallaay waa di woo poré nag pas de 6 ñëwal nga jàpp si bu baax yow sama waay nga quoi Fadloof ñoo leen jàpp si quoi bu baax a baax solo nañ ko quoi barki Seydina Mohamed waaw poré yi nekk Petit Seck tamit waaw dégguñ la ba léegi ñoo leen ngeen jàpp si Pasele ñëw nga jàpp si bu baax Pasele waaw Samboy tamit Samboy borom ti seti naa si waaw maa ngi lay woo si làmb ji Samboy waaw doom day ñang baalo waaw maa ngi lay woo si làmb ji bu baax ñëw nga jàpp si quoi seen gars soo nañ ko du nuyu ñëpp waaye yéen tam di rafetlu seen toogaay quoi seen taxawaay waaw di ko wax Ondou le Fou nànk rek dafa nànk rek yaa ma gën a xam benn si kanam la waa di ñaanal sama rakk nag Ahmed Sakato maa ngi koy nuyu waaw Pa Moustapha mi ngi nii jàmbaar si biir jàmbaar yi moom tamit day jàpp si làmb ji waaw maa ngi koy Papa Diop Papa amablement noonu Papa mu ngi ko wax dafa bëri moom sama waay su ma ko waxul sax mooy loolu ay ñoom Serigne Diaw waa di 23 bi yëpp maa leen nuyu ay Papa Gueye ñëpp bàyyi ma kenn waaw mooy loolu. ayca mi ngi noonu ZPK ñoo mooy ñëw ci digganteem ak Ondou le Fou le 28 la fële ci arène nationale Diouf production moo tëgg lool mais nee naa dafa wote face à face à la 2STV ci vendredi la lay tombeel le 18 wala le 19 en tout cas le 19 ok le 19 mooy nekk signature bi ngi fële ci 2STV diggante Jordan ak ki nga xam te ne mooy Oumy Ndiaye Obali jërë ngeen jëf.